asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bu nu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam feddaliwaat sunu yaakaar cheikhuna ahmadul xadim ñaanal sëriñ Tuubaa cheikh mahamadul muntaxa yàlla na ko fi sun borom gën a yàggal te dolli ak wéram bokk yi tàbbiwaat nañ ci kër kenn ci njabootu sëriñ Tuubaa xaadim rasul borom cër yu mag yi di kër gën di kër soxna Faati Penda moom sëriñ Tuubaa xaadim rasul ginnaaw bu ñu jotee ndigal ci sëriñ Tuubaa cheikh mahamadul muntaxa jaar ci kilifteefuk sëriñ Mame Balla Mbacke di jëwriñi kër sëriñ Ibrahima Mbaro Mbacke Kajoor wàcc ci sëriñ Amdi Moustapha Mbacke di jëwriñi kër soxna Faati Penda gépp moo ànd ak sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Abdou Karim ànd ak soxna Mariamu Mbacke moom soxna Ami Seex ak mbooleem njaboot gépp bokk yi bis boobu nga xam ne ci leen daan fàttaliku doomi sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ju mag jooju bis boobu nag moo del siwaat war a doon juróom-benn fan ci weeru janvier bis bi it bokk yi dañuy wax ne wenn saan la woo xam ne mënees na cee lare ay picc ndax bu ñuy defal soxna Faati Penda duppee ko soxna Aysatu Mbàkke Mbàkke Kajoor bis bi ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa ngi ci biir. gannaaw ba mu sàkkoo ndigal ci moom ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ak ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Mbàkke Kajoor mu sëñ Maam Balla Mbàkke fàttali rek bis bi nga xam ne xam naa kenn fàttewu ko sax muy bisub soxna Faati Penda bu yoo bisu fàttaliku ak ñaan ñu di ko def le 6 janvier tombeeg samedi mu di ko yëgal bokk yëpp bokk yi mu bokkal Xaadimu Rasuul yëpp da ko tàmbalee ji kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada kër soxna Faati Dia ba ci kër soxna Maymuna ak mboolem ñi mbokkal maam Maaram bokkal maam Balla Aysa ak sunu waa kër bopp muy waa Mbàkke Kajoor ñi ngi ko yëgal ñëpp bàyyiwuñ kenn di ko yëgal it waa kër sëñ Omar Mbàkke mi nga xam ne ci kër gi la soxna si doon liggéeyee fi la ko sëriñ Tuubaa andi woon mu di fi liggéeyee kon nag ñu ngi koy ànd ak njaboot gu sëñ Omar gépp di leen yëgal bis bi muy bisu fàttaliku boobu ak ñaanal soxna Faati Penda bu yoo daanañ ko defe naka jekk ren jii ñu jàpp ko le 6 janvier mu di ko yëgal bokk yëpp parce que yéen ànd ak ñoom nam ko daan defee mu defee ko ren noonu yi wala nu ko raw di ko yëgal mboolem waa kër sëñ Omar Mbàkke bu Gelawngal nag muy mbokkal sëñ Omar waa kër sëñ Mahmadan sëñ Sidi nekk ca bopp ba waa kër sëñ Mbàkke Gelawngal waa kër sëñ Basiiru sëñ Mbàkke nekk fa waa kër sëñ Fàllu waa kër sëñ Ceerno te sëñ Fàllilu nekk ca bopp ba ak waa kër sëñ Maam Balla ak waa kër sëñ Fàllilu mi nga xam ne moo doon caatum sëñ Omar sëñ Abdou Lahad nekk ca bopp ba ak mbooleem doomi sëñ Omar yu jigéen yi da ko tàmbalee ci soxna Aminta Mbàkke ba ca kër soxna Mariam ñoom ñëpp mi ngi leen ko yëgal parce que yéene ànd ak ñoom mu ngi ko yëgal bokki yoon wépp nag yoonu murit wépp bokki yiñ bokkal maam Maaram yiñ bokkal maam Balla Aysa seexi yoon wi bokki mbusoo bi bokki aafe yi ñëpp ñu ngi leen ko yëgal koo xam ne Sëriñ Tuubaa moo la defar mboolem seexi yoon wi ñu ngi leen ko yëgal da ko tàmbalee si kër Seex Ibra Faal bu ñu ko tuddee rek yëbbaale na yoon wépp mbokki waroom maadi yi nga xam ne sunu waa kër sunu maam Mouhamadul Hamme Ba ñoom it ñoo ko daan ànd ñoom ñu ngi leen ko yëgal ñoom ñëpp di ko yëgal mbooleem yoon wi daal yoonu murit wépp di ko yëgal julli yëpp di ko yëgal daaray alquran yëpp nañ ko daan defe rek ñu defe ko noona di ko jégal mboolem jàngkati xasida yi lu ci waay man rek ci jàng alquran jàng xasida dudd yàlla salaatu ala nabi lépp loo xam ne waaye mën na ko ci rek foo mën a nekk nga defal ko soxna sa Faati te xam ne doomi Sëriñ Tuubaa moom ñëpp a ko bokk. ndigalul sëriñ Abo Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñi sëriñ Amdi Mbacke tim teg liggéey bi yëpp ci loxoom mu koy taxaw taxawaay bu rafet
di sant ñëpp nag ci li weesu woon ci ak rafetal waaye itam di soññee tey ci liñ jublu bu ko defee itam ñi nga xamante ni ñooy waa kër Serigne Cheikh Penda itam ñu ngi leen di fàttali bis bu baax ndax ñoom ñoo bokk bis bi ndax ku ne xam na ni soxna Faati Mbàkke waajur mu jigéen bi nga xam ne mooy soxna Penda Buyo Ba bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi sëñ Maam Mor Jaara la ko joxoon maamoon fa nag ak njaboot sëñ Cheikh Penda soxna Magat soxna Maam Asta soxna Seynabu kon ñoom ñoo bokk bis bi kon bu ko defee itam sëñ bi waxoon ni nañ soññi daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp ñu ci mel ne waa Pëleen daayira bi sëñ Abdou Karim ba fa nekk ka ko jiite di sëñ Moustapha Mbaye daayira bi sëñ Modou Gelongal ba fa nekk itam ka ko jiite di sëñ Maawoon Ndiir bu dee Dakar sëñ Massamba nag moo fa nekk ñu ngi koy soññu bu baax a baax ak sëriñ Mamar Fam bu dee fu mel na ñeni Omar Bey moo fa nekk ñu ngi koy soññu bu baax moom itam ak Modou ñu ngi Mbour sëñ Modou Ndiaye moo fa nekk bu dee fu mel ne Ngumba sëñ Mor Fall ñoo ngi woo nag waa Ndalla waa Pucca ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ak Njaw ak Mbour ñu ngi leen di woo nag ci bis bi ñoom ñëpp ak Mboro bu dee waa daayira bi nga xam ne moo nekk bitim réew te sëñ Saaxu Fall jiite ko ak ñoom àndal ñëpp di sëriñ Omar Sey ak soxna Mariam Mbacke ak sëriñ Abdou Fall ñoom it ñu ngi leen di fàttaliwaat bis bi ñu gën caa góorgóorlu ak ndol itam sëñ Alaaji Modou Tine ak sëñ Bay Seen ñoom itam ñu ngi leen di fàttali bis boobu di leen soñ bu baax a baax kon nag bis bi mi ngi noonu ñaan daal ñu àgg ci ak jàmm te fu waay mën a nekk rek fasaale soxna si ci ay ñaan ndax loolu rek lañ ko deseel di soññi nag ñëpp soññi suñu mbokki Wuramaadu yi comme ni ko sëñ Mbacke waxee léegi ñoom ñoo bokk bis bi ñoom soxna Penda Buyo Ba mi waajur soxna Faati Mbacke foofu la bàyyi ko kon ñoo bokk bis bi ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax yëkkati sunu kàddu rek mu doon kàddu yu ndigal yu jóge ci Cheikh Mouhamadul Fadal moom Serigne Cheikh Mbacke Penda Buyo fàttali bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ak di ñaanal soxna Faati Mbacke Penda Buyo waaye nag sëriñ bi wax ne mi ngi soññi mbooleem njabootuk sëriñ Cheikh Mbacke Penda Buyo ak képp ku aju ci sëriñ Cheikh Penda Buyo ak foo mën a nekk ni ki nga xam ne bu sëriñ Cheikh génnoon wooteel boppam nañu koy wuyjee rek mi ngi yaakaar ñu wuy see noonu woote bii ndax sëriñ bi wax na ne ñaari jëmm yi di soxna Faati Mbacke mii ak sëriñ Cheikh moomee daa jàpp ne duñu ñaari jëmm waaye benn jëmm lañu kon sëriñ bi mi ngi soññi mboolem njaboot gi ak fu ñu mën a nekk ngir ñu ñëw wuy si woote bii kàddu dongo yi la ak taalibe yi nga xamante ñoo nekk ci biir kër gi di bis bi nga xamante ni day sunu bisu bopp boo xamante ni kenn moomu ko dul nun taalibe yi dafay bis boo xamante ni dañ cee war a jàpp bu baax a baax xam ne sunu bis la bu rafetee noo ko rafetal bu ñaawee ñoo ko ñaawal kon nañ ci fas laxasuwaat bu baax a baax takkaat suñu digg te fas yéene jàpp bu baax ci kaw loolu ñu ngi ci woo képp koo xamante yaa ngi ci daayira kër sëñ Modou Mbacke Gelongal di ci woo daayira boo xamante yaa ngi bokk ci kër sëñ Abdou Karim Mbacke Gelongal di ci woo képp koo xamante yaa ngi bokk ci kër sëñ Omar Mbacke ak waa kër sëñ Mbacke Kajoor képp daayira boo xamante yaa ngi ci biir Mbacke Kajoor rek woo na la ci biir màggal gi maa ngi ci woo ñëpp di ci woowaale sëñ Modou Fall mu nekk ci Paleen ci wetu Pëleen mooy ci bis bi la bokk moom kooku njaboot ak képp koo xamante ni ànd naag moom ci bis bi rek ñoo ko ciy woo di ci woo waa Gelongal Mbacke di woo waa Gelongal Njëwén Gelongal Daaru Minam Gelongal séeréer ak képp koo xamante ni yaa ngi wër ci Gelongal googu ñu ngi lay woowaale ci bis bi benn bis la daal bu ñu sañoon ñëpp danañ fi teew. ñoo ngi nuyu suñu mbokki jigéen yëpp di woo sëti soxna Faati Penda Buyo ñëpp ñi nga xam ne ñoo satoo ci soxna Faati ñu satoo ci sëriñ bi mag bi ñëpp ñu ngi leen di woo ñu satoo ci sëriñ Omar Mbacke ak ñu satoo ci sëriñ Mbacke Kajoor ñoom ñëpp la ñu bokkal bis bi ñoo ngi leen ciy woo buñ jiitalee soxna Musul Mbacke mi nga xam ne moom mag ci jigéen ñi ci kër sëñ Omar tuddaale nag ñëpp ñoo ngi li woo ñëpp te di leen fàttali daayira jigéen yi itam kenn ñu jàpp ko nañ ko daan jàppee def ko nañ ko daan defee te bis bi xam ne moom la ñu am mooy sunu bis ñoo ngi ciy soññ sunu bokk yëpp. képp koo xamante ne mbokk nga xarit dëkkandoo doomu ndey woo nañ la sunu bis bi le 6 incha allah ñu ngi ciy woo ñëpp di bàyyiwuñu waa Ceneba bàyyiwuñu Wuro Maadiyu bàyyiwuñu këru diine yëpp ba Ñaseen këru diine yëpp waa Njaasaan bàyyiwuñu kenn man nag ma ci woo mboolem jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi fii ñoom jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Touba macha allah ñëpp ñu ngi leen di woo ndax nit ku nekk amul lu dul bisam te ñun bis bii mooy sunu bis ci Touba macha allah ma ci woo nag sama xarit soxna Juma Jeen Jaxate soxna Ngoy Fall ak sëñ Askia ak mboolem koo xamante ne rek soppe soxna Awa Jili nga maa ngi lay woo ci sama bis bi muy bis boo xam ne bisu fàttali ko ak ñaanal
soxna Faati Penda Buyo mu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waaye nag ñu dara jaale bis bi soxna Aysatu Mbàkke Kajoor mu war a doon le 6 janvier incha allahu rabbi waaye ku ne xam na ne danañ ci delloowaat njukkal ak ñaanalaa ci nag Sëriñ Moustapha Mbàkke mi fi nekkoon jëwriñu Mbàkke Kajoor te suñu borom dogal mu dem àjjana Sëriñ Maam Balla wóotu ko yàlla na yàgg ci jataay bi kon bis baa ngi noonu dañuy xëyee jàng alxuraan ni ñu ko baaxoo defee ci bisi Sëriñ Tuubaa yi boole ko ak xasida ak berndel gan ñi ak recevoir leen bu ñu demee nag ba 19h incha allahu rabbi dana am conférence bu mag moo xam ne danañ ko amal fii ci kër gi kon ñoo ngi ciy séentu ñëpp nag di woo ñëpp bàyyiwuñ kenn mbooleem fu njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mën a ne mbooleem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñi ngi lay woo ci bis bi waaye nag di ko yëgal borom ki nga xam ne moom lañ dénk saayirus dëkk bi di monsieur le maire Abdou Lahad Ka ak mbooleem conseil yi mu àndal yëpp waaye di ko yëgal nag mbooleem ñi nga xamante yor nañ ay daayira yi Sëriñ Tuubaa di ñaan képp ku teew ci bis bi yal na yàlla faj sa aajo ci barke Cheikhuna Ahmadul Xadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu